xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Honorable député Soxna Awa Seck doon maye formation bu am solo boo xam ne daf ko jëmee ci jigéen yi nga xam ne nag ñoo nekk ci mbootaay yi moom mi di honorable député Soxna Awa Seck 48 heures yoo xam ne nag daf ko jël jagleel ko jigéen yi nga xam ne nag ñoo nekk ci gox-goxaan yi fu ci mel ne Ilipor waaye itam fi nga xam ne nag moom moo di Olonga Jannatu Salaam Guy Ziar Almadi 2 moom honorable député Soxna Awa Seck doon leen defal formation gratuite boo xam ne dafa jëm ci wàllum defar saabu waaye itam defar li nga xam ne nag moom moo di madaar ci noone itam defar li nga xam ne nag moom moo di omo waaye itam defar li nga xam ne moom moo di eau de Javel ginnaaw loolu la nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di jigéeni mbootaay yi beral nañu cant ak ngërëm ki nga xam ni moom moo di honorable député Soxna Awa Seck ci loolee nga xam ne defal na leen ko. ñu teewlu ñenn ci ñoom ña nga xam ne jot nañoo yëkkati ay kàddu waaye itam doon njiiti mbootaay yooyu le mbooloo mi ñoo leen di nuyu di leen sant kenn ku nekk ñu ngi lay nuru ci sa tur di sant ñëpp ginnaaw gi ma sante yàlla julli ci yonente bi di sant sëñ Saalu suñu sëriñ ñooy sant Soxna Awa di sant mbooloo mi yëpp di sant Adama Diouf mi ma booleeg Soxna Awa rëccu ma ko benn yoon moom tam dama koy sant bu baax a baax ci côté Soxna Awa depuis bi ma ko xamee ba léegi macha allah lépp lu ñu soxla mi ngi ci ba ci formation tey jii moom moo ñu ci woo ñu defal suñu formation bu baax defar nañ suñuy saabu defal suñu omo defal suñu madaar defal suñu eau de Javel di ko ci sant bu baax a baax di ko ci remercier parce que ku ñàkk kiñaan la moom nekk na nit koo xam ne su la xesee xam jàpp na la comme boppam bëggul kenn mer aussi te formation bi aussi li ma ci gën a neex connaissance bi moo ma ci gën a neex parce que xamante nañ suñu biir ku mel ni kuñ doon defar formation maam Kumba aussi ku ubbeeku la depuis bi ma ko xamee ba léegi mu ngi may teg ci yoon di ma teg ci accès kon kooku aussi maa ngi koy remercier Darman ko aussi mu ngi ñuy gunge ci biir ak ñoom abeeg ñëpp parce que su ma limee damay juum mais personnellement di remercier waat Soxna Awa ak sama équipe bi nga xamante ne su ma ootee heure bi ñu ngi koy respecté di ñëw heure di ñibbi heure ñoom tam maa ngi leen di remercier waa Guy Ziar di leen soññaat liggéey bi dañ ko bokk ak suñuy nawle nañu fexe ba bu ñu kenn mën ci liggéey bi lépp luñ ko mën a jëmalee kanam nañ ko def pour su ëllëgee ñu sigil Soxna Awa mi nga xamante ne dafa jël ay bagages am jox ñu gunge ñu su boobaa aussi dina ci am kontaante kon maa ngi remercier ñëpp sama wax nag daa xawute kii moo tax naa ko yemale foofu macha allah. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare wax ji nag dama ko taxut a man lool waaw maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di sant Serigne Touba di leen sant yéen mbooloo mi fi tase yëpp man maay Oumy Kane maay jiite mbootaay soxna Faat Jaxate jéggi tali li soxna si wax léegi rek naa daa mel ne olom nga daal ba fii ak jéggi tali lépp sëñ Saaliwu la ndax boo jéggee fii Almadi 2 lañ ko tuddee sëñ Saaliwu kon lépp sëñ Saaliwu la mbootaay gi soxna Faat Jaxate la moom lañ ko tuddee kon ba tey rek dërëm bi génnul gaal gi lépp sëñ Saaliwu la ñuy sant nag Abdou Badiane mi nga xam ne moo ñu boole Soxna Awa mi ba tax ñu ñëw ci formation bi ñu doon def ñoo ngi sant Abdou Badiane bu baax ndax lu mu wax ci Awa rek nee na ko sama waa koñ lu mu wax ni ko daal sama waa koñ mënoon na bu ñu ko joxee formation bi ak leneen lu man doon mu jëmale ko feneen waaye lu mu kii rek ca koñam la ko indi kon nag ñoo ngi sant Abdou Badiane bu baax di ko ñaanal yàlla moom tamit fa mu bëgg a egg ci jàppale gi mu jàppale Awa mu am ci lu kawe njortam ndax Abdou ku baax la nit ku baax la nit ku yéene ñëpp jàmm la di sant Soxna Awa mii nag ndax Soxna Awa mii moom tamit nit ku baax la man ba ma ko xamee du tey jii yàgg naa koo xam kon nag ñoo ngi koy ñaanal yàlla di ñaanal sama waa mbootaay tamit ndax ay jàmbaar lañ ay jigéeni jàmbaar lañ soxna Ndeye Maguette nga nee toog
ak ñi mu àndal ñëpp formation bi nag ñun jàmm rek lañ ci gis ndax lii moom wax dëgg yàlla xéewal la ndax bu ko ñëpp dee def léegi moom koñ yeeg mbootaay ñëpp soqaliku ndax liggéey ci suñ biir la defar nañ fi eau de javel saabu madaar liñ fi defar ak omo liñ fi defar daal bari na waaw nañ jàppale soxna Awa daal ñun ñëpp kenn ku ne li la fi indi nga def ci sa xel bu ëllëgee buñ demee kenn ku ne dem ci sa mbootaay nga mën koo def waaw loolu daal la ñuy ñaan waaw. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbooloo maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax di leen sant di leen gërëm di wax ni formation bi am na solo trop ñu gën a jàppoo gën a booloo parce que xam-xam bi fii génn yaakaar naa su beneen yoonee du jariñ soxna Awa kese ñun ñëpp lay jariñ soo leen gisee lii si suñu ginnaaw grâce à moom moo jënd bagage yi moo ñu defal formation bi te lii am na solo soxna Maam Kumba nag man spécialement maa ngi lay sant di la gërëm ndax xam-xam dafa yomb surtout nga généreuse si xam-xam nag te ku généreuse la si xam-xam parce que nit am na xam-xam ba tàyyi te nangu koo joxe wala nangu koo transmettre ñeneen ñi kon lu am solo la soxna Awa tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm parce que nit falu na fi ba tàyyi fàtte ñi la faloon lijjanteetoo leen duñ la wooy téléphone doo leen jël man à chaque fois dama ko nit reconnaissance dong lañ am si nit te reconnaissance boobu am nga ko macha allah ñu ngi lay sant di leen gërëm di leen wax na ngeen gën a góorgóorlu si cotisation yi surtout parce que 500 francs par chaque mois wax dëgg yàlla jigéen ñi mosuñoo des ginnaaw te bëgguma ñu des ginnaaw nañ leen respecté cotisation yi chaque fin du mois ñu dugal 500 francs parce que loolu fond de caisse la lii nii si suñu ginnaaw su fekk doon xaalis duñ ko mën a réaliser àdduna nag projet boo gis projet de développement boo gis xaalis da cee am solo bu baax a baax mooy base bi sax mën naa ni parce que soo amul xaalis doo mën a réaliser dara soo gisee ñu mën a réaliser lii si suñu ginnaaw xaalis moo tax fond de caisse bi ñu leen di laaj 500 francs bariwut wax dëgg yàlla te jigéen ñi nag mosu leen a des ginnaaw kon nag bu leen des ginnaaw si lii parce que lii sunu njariñ la beneen yoon formation bii ngeen di def mën ngeen a dem ba jariñ si ñeneen ak ñeneen ak ñeneen macha allah mention spéciale à soxna Maam Kumba maa ngi lay sant di la gërëm formation bi am na solo am na njariñ waaw yooyu tam ne change pas daal laa leen di wax bul changé macha allah am na solo trop. sant yàlla bu baax ci yonent bi di sant Serigne Saliou Mbacke mi nu fi dajale ba nu am lii tey di sant it soxna Awa Seck mi nga xam ne moom lañ doon jàppale te fàttewuñu ndax mënoon nañ koo jàppale rek ba yàlla may ko li mu bëgg mu fàtte ñu waaye biñ ko jàppalee ba mu am li mu bëgg dafa wëlbatiku delloo xolam ak xelam ak xalaatam yépp ci ñun ba tax mu di ñu defal formation bii nga xam ne pour sunu avantage sunu njariñu ëllëg ak sunu njariñu koñ ak sunu yokkute moo tax mu dina ko defal ñun jigéen ñi nag ñu kontaan ci lool nag di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal ndamam bii mu am yàlla na yàgg te yàlla na njiglaayam yàlla lu ci bëgg a def rek yàlla na ko ci yàlla jàppale ba mu mën koo def di sant nag soxna Anta Mbaye tamit magam ñun ñoo dëkkee fee ca alom ga ca marché alom ga waaye Anta Mbaye jàppale nañu moom it ci lépp loo xam ne nii avant koy jàpp rek ni ñu koy yëgal mi ngi ñu koy wax ñu ngi ciy ànd ak moom te nag naxul ñu warul ñu bu ñu naxoon mbaa ñu war ñu tey jotaay bii du am formation bii du am kon ñu ngi sant Awa Seck di sant Anta Mbaye di sant mbooleem waa koñ bi waaye cant gi ñu ngi koy tàmbali ci Serigne Saliou mi nga xam ne moo nu dajale ba nu daje fii tey te bi nu dajee fii koo ci gis sa morom rek moo lay gënal sa bopp moo lay gënal sa morom waxtaan ni jàmm ji fojeeg réegi rek ba ñu commencé formation bi ba léegi loolu rek moo fi am te loolu mooy li am solo ndax àddina bu leen yàlla boolee dañ leen a war a boole seen bopp boole seeni xol boole seeni bëgg-bëgg boole jàppale képp koo xam ne yàlla jiital na ko ci suñu kanam ñu jàppale ko aw mi yàlla moo ko jiital ci suñu kanam kon nañ ko jàppale ñun waa alom gi jàppale ko rek lañ war a def ndax buñ ko jàppalee yaakaar naa ne ak yokkute rek lañ ciy jëlee waaye duñ ciy jëlee benn defet ndax bi nu gisee li mu am mu néew mu bari day li mu jot a am lu ne bokk na koog noonu tey itam ànd na koog noonu te réerul nu daraam nëbbu nu daraam kon nag ñu maase ñun ñëpp jàppale soxna Awa Seck jàppale Anta Mbaye jàppale mboolem ku dëkk ci koñ bi ànd jàppoo def benn say di xàccee ndoo di tegandoo yàlla defal nu jàmm suñu péti bi ñu dem ba muy ministre nag defal alom gi yëpp ak dëkk bi yëpp nag loolu rek laa ci amoon loo xam ne nii moom laa ci
di la sant di la gërëm Seck yal na nga yàgg fi jiite te sant soxna Kuréje mii nag noonu dala ci këram gi yaatal nu dinu defal lépp nag ay taw féex defal na nuy xéewal jox na ñu ñuy lekk naan lépp dara manqué boole ko dina may jàmm nag may nu jàmm ndax jàmmay lépp di leen soññaat itam ci dina kilo fi boole rek muy sëñ Saliou Mbacke mi nga xam ne moo nu fi indi sunu cant gi nuy def bu nu waree ba am ñetti fan ñoo ngi ciy woo képp koo xam ne nii yaa ngi dëkk ci alom gi fukki meeri mbootaay ak ñeent yoo xam ne nii bokk nañ ci cant gi ñu di ko def te dañoo bëgg nag bépp meer mbootaay boo xam ne dëkk nga ci koñ bi nga ñëw bokk si ci cant gi nga xam ne buñ ko defee ñoo xam ne waa Touba Jannatu Salaam alom gi fàtte wuñ sëñ Saliou ndax bi ñu ñëw fii metti woon na lool amuñu dara amuñu néeg bu nu dëkk amuñu ndox mu nu naan amuñu dara léegi nag ñàkk nu dara am na lépp am na nu tëli am na nu ndox am na nu courant am na nu lépp am na nu député kon xanaa sant nanu waaw sant ngeen ñu ngi sant nanu am jërëjëf waay asalaamaaleykum bismillaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke sëñ Fallu juróom-ñaari sëñ Fallu asalaamaaleykum wa rahmatullaahi yéen waa mbooloo maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu àq di leen baal àq nag bu baax a baax ñaan yàlla jataay bi yàlla nañ ko yàgg a teewe ci barke sëñ Fallu Mbàkke di sant sama ñaari waajur di sant Awa Seck di ko ñaanal yàlla taxawaayam bi yàlla na yàgg formation bi kontaan nañ ci bu baax a baax a baax wax dëgg fa yàlla am xanaa di ñaan yàlla mu sax te yàgg tey wax Awa Seck la mu waxoon Ousmane Sonko rek laa koy wax dafa ne Ousmane Sonko man maa la nawloo maa la tànn maa la bëggal sama bopp waaye delloo naa wax boobu ci yow Awa Seck yow maa la nawloo maa la tànn maa la bëggal sama bopp li tax ma nawloo la tànn la bëggal sama bopp dangaa jiital ki jërë jiital muy sa ñaari waajur nit balaa am ndam ba am lu baax day am ñaanu waajur kon laf cat Seck loolu laa la bëggee waajur ni nga ko bëggee nawloo gi mooy sa dangaa bëgg say dëkk bëgg sa nit yi démb te aw doo fàtte démb loolu moo tax ma nawloo la yow doo wor doo wuruj doo rambaaj doo fàtte démb yàgg nañ fi loolu nag looloo tax loolu nga Ousmane Sonko laa la delloo barke Sëñ Tuubaa Mbàkke ndax loolu laa gis ci yow ndax nga Ousmane Sonko loolu ay jikko boobu moom laa gis ci yow kon Awa yàlla na sa taxawaay yàgg xam nga man nag mënu maa wax waaye lii moom fu ma jaar dinaa nam na bi wax sant naa sama waa koñ bi nag dëgg fa yàlla ndax am na ci ñoo xam ne mën nañ ma yaay am na ñoo xam ne samay mag lañ am na ñoo xam ne mën naa leen a jur am na ñoo xam ne samay rakk lañ mais ñëpp a ma teg place ñëpp ma rek respecté sant gi nag ma ci teg soxna Mbène mi nga xam ne xam nga kenn mënut toujours ngay juum waaye heure bu ma bëggee dugg ci kaam soxna Mbène ma yóot ndoga ñu ne yóot gi wet defeel nii waxee nii wax ak yéen doonu ñoo xam ne dañuy toog fee may def ñu dama reetaan déedéet su ma demee ginnaaw yàlla sama ko ñoo ma jàppale ak ku ma tudd nag ñëpp ma bëgg ñëpp may xelal lu baax xam nga kenn mënut dara te jiitu dañ koo jiital maanaam jiite wut nañ koy waxeeti dañ koo jiital toujours su ma bëggee dara soxna Mbène xëcc ma fii ndogoy ñeen aw fii bu defee noonu kon nag sant naa ñëpp man daal ñëpp daal laa sant di sant soxna see nag mooy kanati maam Kumba moom li ma neexee kanam lay ñemee nit day fo di ree duñu gëdd duñu yuuxu duñu jaay maanaam waaye nag comme sëtu Cheikh Ibra Fall noonu rek nga mën a mel yal na nu yàlla taas sa barke te nga defal nu ñaan sunu lii yal na sax ndax du benn bii lañ ko defee de waaye bii lañ ëpp yaakaar ndax ki ñu ko jox xam nañ jikkoom xam nañ xolam xam nañ ni ku pëseefu la ku bëgg liggéey la kon aw ba nga dalee liggéey du tey de ba nga dalee daw du tey de yaa nga woon ci centre ba sama doom daana fa jàngee yow mosoo toog benn tàllal loxo sa nii rek nga yaakaar kon nag yal na yàlla Sëñ Tuubaa jàppale te fii nga bëgg a yóbbu mbooloo mi yal nañ fa yàlla yóbbu barke Sëñ Tuubaa ñaan ci yàlla lii yàlla na sax jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax a baax. bi ñu joxee jigéen ñi bi ñu leen joxee kàddu gi ñoom daanaka ci mbootaay bi lañu bokk waaye ci cellule Pastef Ilipor ci lañ bokk tamit cellule boobu tamit dinañ jox ci koo xamante ni ci la bokk ci jeunes yi Adama Diouf muy ku jege honorable di ko jàppale ci cellule bi moom mu wax ñu nan la gisee formation bi nga xamante ni doon nañ ko defal jigéen ñi ci 48 heures yi.
asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp waa di ziar ñëpp waaw di rafetlu formation bi nga xam ne ni ci 72 heures lañ ko def wala 48 heures du moins ñaari fan démb ak tey mu doon formation boo xam ne ni bu am solo la comme ñi nga xam ne ni mooy jigéen ñi nga xam ñoo jot a intervenir niñ ko waxee rek daan nañ ko def mais est-ce que nam daan demee lay demee j'espère bien du demee noonu mais avant tout d'abord damay présenter wu Adama Diouf la maay secrétaire cellule héliport bi mais du ma yem ci man kese parce que lii nii ba ñu dooree politique ba léegi daa am ñoo xam ne ni honorable moom la doon àndal peut-être maa fi ñëw tey ak Cheikh Mbeng waaw Cheikh Mbeng mi Pastef amul lu mu ci defut xanaa dem kaso dong la defut waaye lu mu def bëri na ak Modou Diouf moo ngi fële ci ginnaaw day làqatu moom it amu ci morom moo ngi fi teew tey mais aussi am na ku lim Abdou Badiane léegi mooy le président de la cellule nekku fi waaw jàngalekat la mais aussi am na koo xam ne ci ñun maanaam amul kenn koo xam ne mën nañ ko koo jëndee muy Babacar Gueye ñëpp xam nañ ko l'infatigable moom lañ koy wax parce que démb moom lañ xamoon di ànd ak moom ba tey ji nekku fi nag mais yaakaar naa ne lépp bépp activité boo xam ne nii honorable ak ñi nga xam ne nii ñoom lay àndal ñu ngi koy def moom dara du ko ci ump da ciy joxe xelam ak xalaatam ak xaalisam surtout waaw kon moom aussi à son absence ñu ngi koy remercier bu baax a baax di wax ne ñun ñii fi teew nga xam moom laa lim Modou Diouf Cheikh Mbeng mënoon naa lim ñeneen Mor Diagne ak Serigne Saliou ñaa nga xam ne mu ngi Dakar ñooñu ñëpp vraiment liñ jàpp ci activités yi nga xam ne moom la ñuy mëne ba léegi te mësuñoo xule benn yoon ñun ñi daan an mësuñoo am xaar ma yàlla kenn mës ta dégg Cheikh Mbeng wala Adama Diouf wala keneen xuloo na déedéet daanañ aussi ànd aussi ak ay jigéen mais ñooñu aussi noonu ku mel ni Fama waaw Fama Fall mooy fi léegi bu loolu jàllee may remercier ñi nga xam ne mooy formatrice bi muy Maam Kumba Fall maanaam defal nit formation yomb na yombul comme ni ko ñëpp waxee rek mënoon ngaa ñëw fi indi fi beneen kanam wala nga indi fi beneen jikko mais boot nga ñëpp ci ñaari fan yi rafetal nga ba formation bi maanaam mucc na ayib parce que ku xool échantillon yi nga xam moo na si ginnaaw nga xam ne defar nañ saabu mais aussi defar nañ madaar defar nañ omo ak eau de javel ci deux jours ci quantité bu am solo honorable dana ci ñëw loolu ñu ngi la ciy remercier bu baax a baax mais aussi bu loolu jàllee duñu fàtte ñi nga xam ne ni suñu ay jigéen lañ am nañ ci ay soxna am nañ ci ay mag mais kenn rek koo xam ne ni peut-être danaa ko ci dudd muy Daba Diop soxna Daba Diop moom ñëw na ci formation bi maa ko indi nag honorable parce que bokkutoon ci 15 yi nga waxoon ne dañuy ñëw pour mu leer man maa ko indi parce que man sama lépp la waaw kii nii moom sama lépp la parce que peut-être fii laa nekk man kese mais daanaka boot na ko ci lu bëri waaw këram laa nekk daanaka fa laay fanaan guddeeg bëccëg à part loolu aussi ma remercier aussi Aïda Ndiaye maa ngi koy remercier bu baax a baax di remercier waa koñam di remercier jigéen ñi nga xam ne ni ñoo fi teew yëpp surtout kii nga xam ne ni moom lañ fekk si ci këram parce que moom it mënoon nañoo ñëw ci kër gi mu nekkat formation bi est-ce que dina fi xej est-ce que danañ ko fi mën a def mbaa duñ fi yàq waaye loolu lépp defu ko moo ngi nii daa wax ba xolam dafa tooy pourquoi parce que lu rafet moom la bëgg te moom lañ fi def tey waaw kon nag ñu ngi koy remercier bu baax a baax sama jigéen la parce que Diouf la sant macha allah sant bi neex na lool waaw loolu daal mooy li nga xam ne honorable moom laa bëggoon a wax tey di wax ne nag prochainement danañ ko amal feneen waaw lii aussi ñu góorgóorlu bu baax a baax li ci am solo mooy bu mu fi yem li tax du fi yem nag mooy cotisation bi nga xam ne ni moom la fi trésorière bi wax léegi muy sagar joxumpa ku ci nekk na nga def de telle sorte ko 500 bi nga xam ne ni moom la ñuy def nga matale ko bu boobaa bu ñu waree multiplier waat beneen produit yu mel nii ñu def ko li am solo aussi formation bi niñ ko defee jàpp nañ ne am na ñoo xam ne nii comprendre nañ nekkul ne chaque jour bu ñuy dem dañu yóbbu Maam Kumba déedéet am na ñu teew tey peut-être beneen yoon ñooy jël relais bi nan lañ koy jëlee ñun kat Maam Kumba moo ñu defaloon formation waaye bu ñuy dem feneen nañ yóbbaale diw waaw yaakaar naa ne aussi ñëw leen foon pour xoolee kese dès le début mooy na maanaam formation bët ak xel mais aussi ak nopp waaw kon nag am na ñoo xam ne nii peut-être tey jii ñi daan noté ak ñi notewul yëpp ak ñi daan jël vidéo yaakaar na ne am na loo xam ne dañ ko mën a yóbbaale tey
waaw ginnaaw bi jigéen yi jëlee kàddu mooy ñi ñu doon defal formation bokk ci mbootaay yi nekk ci quartier yu mel ni fii ci Ilipor ak fële ci alom ga ak ci guy ziar ñu jox kàddu tamit koo xamante ni bokk na ci cellule Touba Ilipor bi nga xamante ni honorable député moom moo ko jiite moom honorable mi nga xamante ni moom moo jàppale jigéen ñi ci formation bi moom la ñuy jox kàddu mu ñëwal ñu ci yan produit lañ doon amal formation bi ci yan produit la jëmoon ak ci quantité bi nan la toll ak formation bi ndax fii lay yem wala dina ko amal ci yeneen quartier kon honorable à vous la parole. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp maa ngi ziar ñëpp maa ngi am mbégte wax dëgg yàlla partagé ak yéen 48 heures yi nga xam ne moom lañ def ci formation bi formation bi nag li ko tax a jóg mooy leen ñëw jàppale jigéen ñi ñëw contribuer ci li nga xamante ni mooy programme la vision muy Sénégal 2050 bi nga xam ne le président Ousmane Sonko ak le président Diomaye Faye ñoom ñoo ko taxawal. loolu nag pour ñun jigéen ñi ñu mun ci dugal suñu loxo gi ci suñu bopp suñu toogee da xam ne di xaar dafay metti ndax ñëpp xam nañ ne le président Ousmane Sonko le président Diomaye dañoo am yéene mais fi ñu fekkee réew mi ñun suñu bëggee toog di xaar dinañ tardé lu bëri ndax ñëpp xam nañ ne fii fekk ñu fi dara lépp lii jaay nañ ko. bâtiment yoo xam ne sax tey ji ay ministre fa tugg nee nañ la tey yooyu yëpp jaay nañ ko kon Sénégal dara amu fi ñun nag comme projet bi ñun dañ doon xeex pour projet bi réussir ñu doon xeex bi régime bi passé jóge fi suñu toogee di xaar ñoom lañ nekk ñoom ña nga ca ña ngay xool nuñ mën a delloo see xaalis ci réew mi ña ngay xool nuñ mën a fexe ba fay bor bi nga xam ne Sénégal amee na ko mu bari lool da nga xam ne ñun ñëpp kenn ku ne dina ci fay ñi ngay xool naka la ñuy fexe ba jubal jubbanti ñun nag buñ toogee di xaar dinañ yéex a dajeeg ñoom moo tax nag jigéen ñii soxna yu baax yi soxna yu Tuubaa yi nga xam ne liggéey rek lañ xam lenn rek moo leen manqué moyen mais jigéen ñi Tuubaa am nañ jom am nañ fulla am nañ fayda te bëgguñoo def dara lu ñaaw liggéey kese lañ xam man nag bi nga xam ne man ak ñoom ñoo bokk vision bokk idéologie di bokk xalaat ma ne naa jóg ànd ceeg ñoom li ma am de mu tuuti mu bëri ma fexee partagé ko ak ñoom ñu commencé ndax lii ce n'est qu'un début rek lañ def léegi nag ñëpp xam nañ ni jigéen ñi produit yii ñu fiy exposé tey ñoom ñoo ko defal seen bopp transformation wax fa dëgg yàlla defar nañ 100 bouteilles eau de javel defar nañ 100 bouteilles madar defar nañ presque 200 sachets omo yoo xam ne bu nekk 250 grammes la saabu yi ñu ngi ne dañ ko demuleegul mais suñ ko defee am nañ 75 te loolu ci commencement baax na li ñuy wax nag suñu paree bëgguñu mu yem fii mooy li ci des fulla rek moo koy mottali Mame Coumba Médé fulla ak fayda ak jom ak am fit ndax lenn li da ngay osé ndax boo ko tiimee da nga naan lii est-ce que su ma defaree dina baax mais da ngay am sa fulla am sa fayda am sa jom mais da ngay amaale fit foog nga am courage di mën a affronter yenn épreuve yi soo amul woon courage tey lii du ko mën ba ñëw fi di jàngale moom nag na mu def bay former yéen mën ngeen ko def ba ëllëgee ngeen dem di former ñeneen lii nii suñu paree nañ góorgóorlu jaay ko lu fi lamb amu fi ñun ñëpp dañuy jënd saabu suñu kër madaar chaque jour dañ koy jënd omo dañ koy jënd eau de javel noonu kon fii defuñu fi dara loo xam ne day lamb ci ñun kenn ku nekk bu jëloon fii benn bouteille rek yaakaar naa li ci des du bari kon suñu paree nañ góorgóorlu balaa moo mataat 15 jours wala 15 jours juste ñu ñëw fii defaraat moom mën na ñëw de renforcer leen defaral leen renforcement de capacité gungewaat leen testewaat leen ba xam mais su paree moom day dem jàll ci yeneen yéen a war a continuer kon loolu ñun ñëpp nañ ko xamal suñu bopp su loolu jàllee prévoir nañ yeneen formation moom mi am na yeneen yoo xam ne mën na ko am na yeneen yoo xam ne tamit dinañ ko uti feneen ñooñu dañuy ñëw ndax bëgg nañ daal 15 jours yu jot groupe bi continuer di dem te dañu bëgg suñu demee ba taxaw ba kenn ku mën a sa bopp ñu tas ndax tey mën nañ ne ñeenti mbootaay ñoo fi daje dañoo bëgg nañ bu beneen yoonee mbootaay bii di soxna Fatou Diakhaté jéggi tali bu ba léegi boo leen ñëw di produire la seen bopp su beneen yoonee mbootaay alom gee di produire seen bopp janatu salaam di produire seen bopp guy ziar di demal seen bopp mën nañoo dem ba yaatal ko ba tey ji suñu koñ bii ñu ne nañ ko xaaj ndax kat li ñu produire bëri na ñu di ko xaaj groupe bi ñooy def nii groupe bi ñu def groupe bi ñun daal loolu mooy suñu objectif loolu lañ mën a jàppalee le président Ousmane Sonko le président Diomaye ndax suñu toogee di croiser balaa di xaar dinañ tardé ñoom de am nañ yéene
bëgg nañ jàppale jigéen ñi mais yaakaar naa bu ngeen gisul président Sonko gisul leen Diomaye man mii de war naa leen a doy ndax xam naa ne lu may fonk président Ousmane Sonko fonk président Diomaye yéen ñi yéen a ma ko gënal ndax temps bi may passé ak yéen du ma ko passé ak ñoom man nag ndaw rek la lu ñuy yónni ndax wax dëgg yàlla toujours ñoom tam ñu ngi may fàttalil ne ma bu leen fàtte ne dañ leen a fal pour ngeen liggéey faluñu leen pour ngeen di noos te loolu man dama koy dund di ko xam li ma doon wax toujours rek su ma naree am dërëm lekk ko rek bàyyi sama jigéen ñii may àndal wala sama cellule bi may àndal yàlla bu ma ko jëriñoo te maa ngi ñaan yàlla bépp formation bu ma dégg bu jëmale jigéen ñi kanam ñu def ko di sant nag bu baax di gërëm di leen wax nañ jàpp damay njëkkee ci cellule bi nga xam ne moom laa njëkk a taxawal fii en 2020 mu métti woon trop keroog bi may ñëw fii di jaay carte membre c'était pas évident boobu nit ñi xamuñu sax Ousmane Sonko su ma fàttalikoo le tonton Adama Diop mii di chef de carte bi keroog bu ma ñëwee di ko jaay carte dana ma xaw ma Diomaye xaw ma Sonko yow mii laa xam yow laay jëndal carte bi ñoom Khourédia ji mii xamuñu woon Sonko xamuñu woon sax lan la bëgg ndax boobu ñëpp fogoon nañu politiciens yëpp a yem waaye sama jëmm ji tax kenn ku ne fa dagg carte ñu jël yóbbu alom nga ñoom ñëpp ñu jënd ñu dugg guy ziar ay danjaay mi ñoom ñëpp ñu jënd kon yaakaar naa tey buñ toogaatee fii di tey dañ ne lii du loo xam ne lu ñu raasaatu la lu ñu yàgg a togg la kon yàlla nañ ci yàlla defal ndam ñu ngi ciy liggéey nag loo xam ne dañuy dépassé fii bëgg nañ exposition bu amati ci foire Sénégal Dakar yii ñuy dem exposition yi amati ak Côte d'Ivoire yooyu ndax ñii Sénégalais yi jógee fii dem Côte d'Ivoire di exposé ji comme ñii rek la dañuy defar seen ay produits locaux dem yóbbu kon nañ góorgóorlu bu baax may sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax awa mënul dara sama cellule bii Adama Diouf tey jii mu ngi nii Cheikh Mbengue mu ngi nii Modou Diouf mu ngi nii Abdou Badiane ak Babacar nekkuñu fi sëñ Saliou mais dañoo mës a ñun àndandoo di jàpp yaakaar naa ba ñuy ànd jàpp fii di liggéey di cotiser suñu 500 def suñu social métti woon na mais ñoom ñi ma dooleel ci lañ bokk wax dëgg yàlla koñ bii aw ma seen fay samay mag ñoo fi nekk sama ay rak ñoo xam ne ay jabar lañ ci man ak samay yaay mais wax dëgg yàlla koñ bi su may gërëm ñoom laay njëkki wallahi azim ndax mën naa ne koñ bi ñooy sama deuxième famille Khourédia mii soxna Mbène mii lépp lu baax ñu ne awa lépp lu ñu baax ñu ne awa te xam naa ne awa kese suñ ko bàyyi woon mu dem du egsi fii ñoo ma dooleel ba ma egsi fii man su ma amee dërëm di ko lekk du ma sax jik man su ma amoon fuuyu wala ngeen mooy woo du ma leen wuyu wala jàppalewu ma leen ci li nga xam ne au moins yàlla jagleel na ma ko du ma sax jik alom gee ñaata yoon laay woote ñu dagg seen yitte yëpp ñëw topp ma guy ziar gi ay danjaay bis mu ne mu daan mobiliser def noonu kon su ma amee dara lekk ko gëm naa ne du ma jik Mam Kumba mii comme li Darman ko wax sànq générosité dafa am solo moom ak jigéen bu baax ñii mu àndal ndax gis nga généreuse ci xam-xam dafa jafe nit mën naa dem di jàngal nit sax te du mokkal ndax lan day naan naa ko taf-tafee gaaw rek dem bu tëjoon kanamam gii ku xamul doo ko laaj mais dana dellusiwaat fii ànd ak yéen gën leen a woon ba ngeen gën a comprendre affaire ba mën a demal seen bopp maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm Maam Kumba lu ma lay jox mu ne ma ànd nawle laa bëgg ñu ànd fi mu ne nii kat wax dëgg yàlla kenn liggéeyuti neen ndax jamono ji dafa métti mais gis naa taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko Darman ko mii wax dëgg yàlla ku jar a sant la ku jar a gërëm la ndax mu ngi ciy def liggéey bu am solo topp leen ko 500 yi ñu di wax dem sax ci keesu awa damaa bëgg rek ñu bañ a dem di wëri banque yi di leb banque yi duñu topp muy métti ci ñun moo tax buñ ci góorgóorloo man nee naa leen weer bu jot lu ma am danaa ci dugal su ñëwee ba ci kanam dinañ mën a demal suñu bot ba dootuñ ñee kenn ba événement bu jot ñun kenn ku nekk dina mën a gérer sa kër ci sa xaalis bi rek lañ koy gérer su ma gisee yeneen buntu yuñ ñu mën a dooleel tamit dinaa ko def kon daal góorgóorlu leen ci suñu formation bii 15 jours yu nekk ñu formé ñu dem ba koñ bu nekk di demal boppam waaw loolu daal laa leen ni kii dénku di leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yéen ñëpp kenn ku ne li ngeen may ñaanal yàlla na ngeen ma ci jiitu barke Cheikhul Khadim déedéet yamul héliport de ndax semaine bii di ñëw rek bëgg nañ demaat feneen daaru xuddoos dañ faa war a dem dañoo war a dem yoonu daaru dinañ dem caaween dinañ ñëw xayra dinañ ñëw paaleen dinañ dem fépp formation bi incha allah rek bu ñu àndeek bakke nag wér dañuy wër rek waaw man na ko dañuy wër rek bu soobee yàlla waaw jërëjëf xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo